taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noonee itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye. Professeur Ousmane Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape maa ngi lay fay. di nuyu tamit ñi ñuy suivre ci chaîne bi sama xalaat. vidéo tey nag dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy bananier. muy garabu banaana. maam garabu banaana lañ bëgg a xam ay njariñam ci wàllum faj. ak jëfandu bi nan lañ koy doser. waa sëñ Pape mi ngi lay wax ni banaana moom. garab gi. ci la ñuy ñëw bëri na ay njariñ lool sax. ci yu mën a faj. parce que am na lu ñuy wax potassium am na ay magnésium am na ay vitamines. surtout xobam yu rëy yooyu. am na fer surtout. da koo bari la ak B vitamine B. surtout B1 B6 ak yu demee noonu. donc muy garab goo xamante ni ci wàllu dépression. xob yi baax na ci. bu ñu amee dépression bu ñu amee xobu banaana. di ko utiliser baax na ci. ñi nga xamante ni dañuy amee stress. aussi bu ñu am xobu banaana baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee diabète aussi xobu banaana baax na ci. anémie bi ñu doon wax sànq. muy ñi nga xam ne dañoo am drépano. moom it xob yi baax na ci anémie bi. parce que wax nañu ne dafa riche en fer. ñi nga xam ne dañu amee biir bi daw muy jaare. jaare aussi baax na ci lu bari. ñi nga xam ne dañu amee drépanocytose. waxoon nañ ko sànq. reen bi surtout baax na ci. wala bu fekkee amoo reen bi ba amoo reen bi nga jël xob yi. mais reen yi moo ci ëpp doole. wala bu fekkee loolu amul tóor bi mais yooyu day xaw a jafe parfois. ñi nga xam ne dañu amee kyste suñu amee xob bi. infusé ko mooy dañ ciy boole lem boobaa bu ñu koy utiliser. dañ koy boole lem di ko utiliser baax na ci. bu ñu amee xob yi. daf koy infusion. boole ko ak citron mooy limon. moom it baax na ci circulation sanguine maanaam day dawal deret ji. day yombal nu deret ji di dawee. ñi nga xamante ni dañuy am wàllu plaie li ñuy wax góom ñu ko am. ba ci li ñuy wax morsure de serpent ñi jaan màtt sax. xobu banaana bi baax na ci ñoom. ba ci ñi nga xam ne dañu amee soj. rhumatisme. wala ñu amee grippe. wala ñu amee sëqat. ñoom it xobu banaana baax na ci ñoom. donc mi ngi bëgg a am njëriñ te defe naa ne ñu bëri xamuñu ci woon yooyu. donc yooyu baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañu am crise de foie sax nga xam seen foie yi day am problème. bu ñu am xobu banaana bi tamit yàlla mën na leen ci di jàppale. su fekkente ni nag reen bi la. reen bi waxoon nañ ni baax na ci drépanocytose. ñu amee drépanocytose. ñi nga xam surtout boo ko boole ko huile d'olive. reen bi boo ko toggee. waaw boole ko huile d'olive baax na ci ñi nga xam dañu am problème mu rein. baax na ci aussi ñi nga xam dañu am problème mu prostate. waaw loolu ci reen bi la nekk. waaw reen bi ñu am problème prostate baax na ñu am problème mu rein.
kon banaana bëri na ay njëriñ Pape ci côté boobu daal. léegi ci comme yi nga wax bu dee ci xob bi nan la ko mën kii. waaw bu dee ci xob bi moom da nga koy infuser. da nga koy infuser di ko naan kaasu ndekkikaay yi. quantité bi à peu près. waaw quantité bi bu dina xaw a naqaree à peu près parce que xob bi dafa ngande. waaw boo nee nga xayma ko ci genn wàllu xob wala. waaw loolu laa boo moo tax ma la day am problème waaw xob bi dafa ngande. maanaam moitié xob baax na ci genn wàll ci litre ndox. waaw mais xam nga xob bi dafa gudd moo tax. waaw donc noonu ko daggate ko. waaw boo léegi nag boo jëlee moitié xob bi mu nga ko daggate daf ko ci litre ndox. waaw xob bu dee benn xob bi dafa gudd quoi. waaw moom dëkk Amérique latine am na ñoo xam ni buñ toggee pare ci lañ koy yàq pour di lekk. ñoom moom mooy seen këyit. mooy seen palaat mooy seen lu ne. kon yaakaar naa loolu leer na kon ñoo ko déggandoo. képp koo xam ne rek utiliser nga ko yal na la si yàlla defal résultat. amiin bu positif. kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw nga xam ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy huile essentielle bi. waaw incha allah bu banaan incha allah rabbi. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp di wax comme ni ñu ko waxee rek di baaluwaat àq rek. bu ñu fi waxee erreur rek bu ñu wala njuumte. nga xam ni doomu aadama mel noonu mais jubluwuñ ci loolu. suñ ci waxee loo xam ne tamit nit ki gis na ci boppam. ñoo xam ne tamit waxuñu fi kenn loo xamante ni. lu koy yëkkati xolam la wala dara. mais dañ ko def pour jàngale rek. waaw bu ko defee nag ñuy jéggalu ñëpp rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah.